ci li nga xamante ni moom mooy programme bi mais balaa ñu ñëw ci programme bi dañu gis ni da ngeen réussir en quelque sorte lu xaw a raar da nga boole ay têtes yoo xamante ni kenn xalaatu woon ni ñoom dinañ bokk jël fii yoo xam gis nañ sax de ay opposition yu bokk ci coalition bi donc boo ñu dul ñëwaat un peu ci cocktail bi naka la demee daal. waaw cocktail bi base bi APR la. ndax APR laa bokk. Mais le Parti socialiste également, malgré que sama maire sortant bi il était toujours socialiste, mais bureau politique bu PS u Diass dañu ne man la ñu àndal. Donc loolu mu doon lu am solo. am na ci ay effectivement ay opposants yoo xamante ne au niveau national. ñoom dañu ne localement. dañ ko wax seen direction parti. ne leen ñun Diass dañu ànd ak Mamadou Ndione ndax jàpp nañ ne ci moom lañ am yaakaar pour développement wu Diass. loolu aussi ma leen ciy gërëm di leen ci sant. bi loolu amee également man tamit ma am le sens de l'ouverture. waaw parce que ñaari yoon yu daje la. pour wax lan pour wax ne Sénégal. politique waruñu ko def un truc crypto personnel. c'est-à-dire man li ma jàpp tey. mooy ña ngay dëkkal. say mbokk lañ ñoo la gën a xam. boo baaxee xam nañ. boo melee neneen xam nañ. waaye ñooñu tey bu ñu amee ci yow espoir ñàkkul wér nañ ko. ci loo xamante ne jàpp nañ ne. gis nañ ci yow jikko yu baax. yoo xamante ne xëy na mën na ëpp jikko yi nga xamante ne saa faat na. donc ba tax na loolu aussi dafa am solo. et message la. message la de niveau national. man dama jàpp Sénégal dañu personnaliser un peu trop le débat politique. waaw souvent même dañ koy def affaire parloo bu ëpp c'est-à-dire fitna bi jóg ku nekk xëcc jaar fële et cetera. alors que mission globale bi mooy mission wu construction nationale. gis nga dëkk yu bëri boo demee Chine dañu toog pencoo jamono yi Deng Xiaoping ñu ne fan lañ jëm jamono yooyu chinois yi ñu ngi dee xiif li ma lay wax ni y'a 30 ans 30 ans 40 ans Chine famine dafa amoon xamuñu fu ñu jëm ñu pencoo juboo ci ñaar fukki at ñu dab Japon ñaar fukki at ak juróom ñu dab yeneen dëkku tubaab yi projection bi mooy nan la ñuy dabee américain mais juboo boobu ak stabilité boobu dafa am solo boo demee Malaisie dëkk la boo xamante ne ci wàllu diine sax daf ci amoon ay fitna Malaisie boo fa demee am na ay chinois am na ay jullit yoo xamante ne ay jullit malaisien la ñooñu sax ñoo gën a bëri am na yeneen xeet mais ñoom aussi dañu jékki-jékki ñu ne nekk fii di xiiroog ŋaayoo bu amul bopp amul genn yu wér ko ci ay problème crypto personnel nañ ko teg fële ñu juboo tabax seen dëkk sur 20 ans ñu dabaat dëkk yu bëri ba tax na kon message la pour wax ne Sénégal de plus en plus nañu éviter wax bu ñaaw bi nañu éviter fitna bi nga xamante ne souvent après day mel ni affaire écurie wala ay club waaso kii far fii kii far fële damay farak diw parce que ñoo bokk lii dañuy alors que objectif global bi ça doit être un objectif de construction nationale te yàlla xam na ne Sénégal bu nu gënee nekk benn muy ci raay boo xamante ne ndax président bi def na ci liggéey bu am solo désenclavé na dëkk bi davantage tey jii boo xoolee Ila Touba li mu réglé ci désenclavé l'intérieur du pays au-delà de Touba tey jii boo doon dem Fouta booy eggee Touba booy dem ay Matam da ngay tourner rek jël yoonu daara bi en un temps record nga egg donc ak yeneen donc man jàpp naa ne bu nu gënee góorgóorlu nekk benn jàmm ji ñu gën ko saxal waaw mën na dem moo tax le message local de cette coalition bi nga xamante ne coalition bu yaatu la mooy il est possible au niveau national de bâtir quelque chose de ce genre maintenant li ci metti rek mooy yenn journalistes yi léeg-léeg yenn ci dul jàppale parce que léeg-léeg ngeen wax ay transhumance ak ay kii moo fi waxoon lii yàlla defoon lii et cetera alors que l'enjeu c'est de s'accorder au moins sur une longue période pour defar dëkk ndax dëkk aussi kenn mënu ko defar ci diir bu gàtt alors boo ñu xam ne tamit d'ailleurs ba ñu la falee léegi boo ko environ 3 ou 4 mois lay tollool ndax yaa ngi ci moment wu état des lieux wala liggéey bi démarré na waaw liggéey bi démarré na ndax dañu installé le 10 février après élection yi donc dañu installé le 10 février le 11 le 12 ñu dajale chef de village yi commencé aussi semaine bi ki topp ñu defar suñu budget voté ko ndax fekk ma fa budget bu ñu voté te travail boobu sax budgétaire boobu dama dem liggéey ci ak les services fiscaux ba budget bi ñu yokk ci 51%. n'est-ce pas par rapport ak 2021 bañ ci pare dans la foulée ñu taxawal suñu commission donc une semaine lañ def voté nañ suñu budget
fal suñuy commission commencé liggéey bi boobu ba léegi également saytu mënul ñàkk mais saytu buy defar donc le bureau organisation et méthode nga xamante ne mooy BOM rattaché au secrétaire général de la présidence dama bindoon sàkku ñoom ñu ñëw accompagnement ci phase évaluation yàlla def ñu nga fa di def liggéey bu mucc ayib boo xamante ne des jours à venir dinaa jot rapport bi muy rapport bu am solo maanaam saytu la saytu boobu dinañ waxtaan ak les structures publiques les structures privées ya daan liggéey ak mairie Diass ak yëpp xool l'organisation xool nu ñu koy améliorer bañ ci noppee également toutes les structures yi liggéey ak mairie Diass man toog na ak ñoom waxtaan ak ñoom wax leen suñuy priorité lan la kon liggéey ba tàmbale na bu yàgg ñun xaaruñu dañu ñëw rek dugg ci oto bi rek taal def ci carburant démarrer donc te démarrage boobu am nañ ci yaakaar mais liggéey boobu da nga koy teg ci xel liggéey da nga koy teg ci xel mooy lan mooy commencé nañ ko ñu ngi régler yenn urgence yi mais du ñu fàtte ne lii régler problème bi mooy le structurant maanaam tabax loo xamante ne da nga naan ci juróomi at yi lan laa nar a def nga planifier ko loolu ñu ngi ciy liggéey tey jii su may joxe exemple bi ma rencontré waa ONAS li ma leen njëkk wax dama leen ne Diass ay fosse septique moo fa am maanaam loo xamante ne ci biir kër lañ koy gas nit ñi di ko kii mais loolu bu ñu ko vidanger fan lañ koy tuur ca àll ba c'est pas normal donc il faut ñu defar benn station boo xamante ne de traitement à valeur ajoutée de ces boues de vidange maanaam loolu jóge ci fosse yi ni ñu koy transformer ba def ko engrais maa ngi ci liggéey ak waa ONAS Diass dëkku ndox la mais amul bassin tey ji boo amoon ay bassin di nga mën def pisciculture aquaculture ak yeneen yi nga xamante ne waaye ñi sàmm seen nag yi dañuy am fu ñu koy nàndale et cetera loolu tamit maa ngi ci liggéey ak ñoom pour wut ci solution exemple boobu ba ma ñëwee aussi AGEROUTE woo naa leen Diass ñu def une mission évaluer pistes rurales yi xool bu étude boobu génnee dinañ xool li ci état war a def li ci mairie war a def et cetera ci wàllu également disons au dispensaires yeeg hôpitaux yi ñu ngi ciy liggéey donc jàppal ne ci fànn yëpp daal ñu ngi ciy liggéey ci wàllu suuf si ndax Diass moom boo ko wax coow suuf jóg surtout suuf si mais coow wàllu suuf si li ma njëkk def du ma ñëw dama ne du ma def benn acte délibéré joxe suuf wala bañ a joxe suuf damay geler lépp le temps que ñu li nekk ci registre ya ñu dugal ci benn base de données benn système informatique boo xamante ne suba di nga ne lii ku ko moom lii nan la demee et cetera loolu xale yaa ngi ciy liggéey bu mucc ayib donc ñu ngi koy dugal ci benn base de données bu ñu paree en même temps état dafa am benn programme bu ñu tuddee Procasef signé naa ak ñoom convention ne leen kaa leen accompagner ma ñoom dinañ ma tabaxal benn bureau foncier dinañ ma formel des agents yuy saytu loolu yemamul ci bi ma ñëwee laaj naa au service yi nga xamante ne mooy les services du domaine cadastre ak urbanisme pour ñu jox ma la cartographie foncière de Diass maanaam bu boobaa situation bi day leer ma xam ne lii moo fi nekk su ma jotee cartographie boobu dinañ ko analyser ñu liggéey ci mais man tey ji ci wàllu suuf li ma jàpp mooy bu dee da nga dëkk Diass dañ la war a gunge pour nga am kër waxuma parcelle kër waaw noonu lay gunge ba nga am kër système coopérative ak également suba bés booy def ay lotissement wala ngay def ay délibération wala ngay def ay kayit nga teg ko ci lu wóor ma nga xamante ne suba day am nit ki day naan kër gii diw moo ko moom mu am NICAD numéro d'identification cadastrale mu am lépp mais loolu c'est un programme très vaste ba tax na ci wàllu woowu suuf si dama ne nañ ci def ndànk nañu taxaw seetlu corriger li nga xamante ne du doxalin bi nga xamante ne jàpp naa ne moo li gën donc yooyu ñu ngi ciy liggéey mais priorité yi bëri na dinañu régler les urgences mais duñu fàtte ne juróomi at yi la ñu war a bâtir un plan local de développement ba tey pour gën a dugal population yi également conseil de quartier yi conseil de village yi dinañ ko taxawal ci semaines yi di ñëw ba nga xamante ne lépp lu ñuy waxtaan ci village waa village ba dañ ci pencoog ñoom ñu gis seet bopp waaw moo ba yenoon loo xamante ne ñun dañuy ñëw rek ne lii ñoo ko lañ bëgg a def forcer nit ñi et cetera bu ñu jàppee ne moo gën ci nit ñi dañuy convaincre nit ñi pour ñu accepter ko nit ñi aussi buñ ci gisee lu ci ñuul dañu ne lii ñuul na ci ñu jëm ko ci dindi démocratie participative moo tax ñaari weer lañ defagum matagul ñett sax mais weer bu jot fas nañu yéene def un point génne ko sous forme de déclaration population bi xam point bu nekk fa lañ ci toll ci wàllu carrière yi commencé naa facturer li ñu tuddee ticket de guérite ndax carrière dañu bëri Diass waaw fu bëri mais gisuma trop jeexital bu ñu am ci développement local bi
moo tax ba ma institué un ticket de 2000 francs par jour et par camion. camion bu fay benn yoon 2000 bi mën nga sa rotation yi nga war a def mais il faut ñu fay dara. waaw quand même. waaw pour localité bi mën ci bénéficier. ah bon amoon na tuuti kii nag yenn camions yi comme tàmmuñu ko woon. mais ñu ngi waxtaan ak ñenn ñi mais ñenn ñi commencé nañ ko fay te dinañ leen ko yombalal. fay boobu nag dañ ko teg. ci yoon parce que waa Trésor. ñooy defar vignette yi. ñun dañuy dagg vignette rek. jox la nga fay. bu ñu paree ñu verser xaalis ba Trésor. en toute transparence loolu tamit leeral nañ ko ñëpp xam ko. bëri na ay priorité ndax jas bu ñu fàtte ne aéroport bi fa la nekk. pooru Ndayane dafa sës jas. jël na sax ci suufu jas. zone économique spéciale intégrée wu jas moo gën a rëy bu Diamniadio. dagg xol pa mu ngi ñëw biir jas ak yeneen ak yeneen. usine cimenterie yi am na ci benn bu nekk jas pour ne pas faire de publicité. usine bi joxe ndox Sénégal bi gën a siiw. jas la nekk. turam sax mook turu benn village jas moo ko jox tur ndax turu village boobu la jël. donc même yeneen cimentiers yi nga xamante ne nekkuñu jas dañuy ñëw ci carrière yu jas yi. dañ fa am ay carrière sans compter yeneen yu bëri yoo xam ne mu ngi biir jas ak même benn exploitant agricole boo xamante ne bu mag. buy exporter un peu partout en Europe di employer plus de 3000 femmes. yoo xamante ne peut-être c'est pas un statut d'employé permanent. mais jas daal tey bëgg nañ ko yéegal benn niveau boo xamante ne ci juróomi at yi. dina xaw a jege au moins yenn communes yi ñuy cité Sénégal. waaye communes yu mel ni Dakar ak Touba moom ay communes yoo xamante ne aussi am nañu lu may bu leen yàlla may. boo xamante ne aussi ku inspiré wu te jëm ci topp rek. mën nga fexe rapidement nga def un rattrapage. mais tey jàpp na ne daal à l'instar des grandes communes. Dakar des grandes villes Dakar. Touba Thiès n'est-ce pas Kaolack ak yenn yi. jas buñ ci góorgóorloo mën nañu fexe ba quand même ñu koy citer en exemple.